Ouais. Le corps pédagogique. L'équipe pédagogique. L'équipe pédagogique. Nous avons M. Diop. Monsieur Diop. Madame Guéra, Madame. Le groupe J'aime mon village moo nu seet si woon tey pour jàppale nu ci liggéey bi nekkul nag la première fois mat na juróomi at chaque année rek bu dul daaw nu jël seen xaalis dugal ko ci école pour jàppale tey ñoo ngi formé délégation ànd ak Mamadou An Diop ngeen xam ko bu baax c'est un transitaire, c'est un boulanger ak le gendarme Ousmane Kane fekk si l'équipe pédagogique composée de nos dames Madame Guirane, Madame Ba, moi qui suis le directeur, Monsieur Diop Ngéoul et Monsieur Diop. Appelle-moi Monsieur Diop, c'est mon deux. Il va venir tout à l'heure. Fekk nañ fi tamit waa CGE de l'école, le comité de gestion de l'école, présidé par notre grand Cheikh Diop ak notre trésorière Sokhna Diop. Am na tamit le gouvernement scolaire, Baye Ndiol Ning, le président du gouvernement scolaire, et son premier ministre, Mohamed Ning de CEM1. Voilà kon présentation délégation bi moo nekk noonu Monsieur Diop CEM2 moo nekk nii di dugg si. J'aime mon village en ma qualité de directeur de l'établissement école élémentaire de Ngéoul Louto noo ngi leen di dalal di leen wax ni que kër gi seen kër la. École demee na nu nga xam ne si léegi xam naa état mosu cee génne loxoom mais dugal na ci loxo population yi boo déggee nu naa PAV mooy volontaires yi nga xam si dañoo fas yéene taxaw ŋànk école gunge ci état parce que bu nu bëggee xaar état ci lépp ak école Sénégal yi yëpp di leen xaar parfois mën na sooxe boo ko defee ñu mel ni yéen ñoo ñuy dimbali ci jafe-jafe yi nga xam si bari na école ku nekk xam na ni école mënatul dem sans matériel, sans argent parce que ñun yàlla natt nañu chaque année dañuy mbaar li ñuy dugal ci coopérative bi daanaka ci mbaar lay am composition yi diñu xaar essais yi diñu xaar surtout ay essais yu nga xam si dañ koy defee à Mérina xam ne chaque essai dañuy bëgg a jël oto fay ko 10 000 donc devant ces finances là école vraiment day xaw a lot léegi nag ñoom ñu ñëw ci jamono bu nga xam si wax dëgg neex yàlla soxla doon nan ko amoon nan ay partenaires yu nu may machine photocopieuse la yëpp ci ginnaaw photocopieuse am na imprimante am na mais bu ci nekk day am lu muy àndal di nga jënd ay cartouches surtout bu weex bi cartouche bi 40 000 lay jar yeneen yi des cartouche yi 12 000 di nga jënd feuille compo yi gis ngeen ni muy demee seen doom yi indileetuñu leen ay kay compo ay feuille lañ leen di indil de ce fait kon compo bu ñëw rek lu mu néew dina nu dikk 30 000 lu mu néew ren sax yàlla dogal na defar nañ machine jaune bi maire defaral nañu ko ba yàlla dogal na indi nañ ko Ngéoul waa zone na yëpp ci photocopier mais teewul am na nu war a fay donc kon waa J'aime mon village bu nu xoolee ni que école bi am nay jafe-jafe lu géewu tey ni dañuy seet am lu ñu jàppale nun en tant que directeur amuñu lenn lu nu wax lu dul dalal leen rafetlu seen ak xam ni vraiment mbir moomu ñëw na fi nga xam si soxla na ko parce que bari nañ ay bor trop kon nu jox président CGE sànni ci ay kàddu
asalaamaaleykum mbokk yi. Monsieur le directeur de l'école de Ngéoul Louto, l'équipe pédagogique de Ngéoul Louto, chers élèves, samay doom, le gouvernement scolaire, en tant que président comité de gestion de l'école de Ngéoul Louto, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax di dalal sunu rakk yi nga xam si ñoo jóg pour jàppale école Ngéoul Louto. ñu ni leen kon dal leen ak jàmm, gis nañ seen taxawaay bi ngeen taxaw ci biir dëkk bi, surtout wàllu njàng mi. te ku ni jàng ni santé, gis nañ seen taxawaay aussi santé ci dëkk bi. man naa ne daal lépp loo xam si ma ngi màcc ci jël ci développement, loolu ñu naa groupe J'aime mon village taxaw na ca. kon gàcca ngalaama J'aime mon village. tur wuyu na boroom. xam nga nu ko arab yi waxee, xam nga alxuluba watara kon tatara. loolu kon ma ngi ci yéen. ñun ñoo ngi leen di sant ak gërëm. xam na ni parents d'élèves yi mënuñu lépp, état mënul lépp, yéen ngeen xam loolu, yëkkati seen alal pour jàppale nu. kon nous vous remercions 1000 fois. kon chers élèves originaires de Ngéoul, Mbamba, Gadd, ay royukaay ngi nii pour ëllëg. fépp fu waay man di nekk, boo yàlla dimbalee fàttalikul sa cosaan. ndax kët nit amul lenn lu fa mu dëkk. lu man di am ak loo man di yor, dee leen fàttaliku seen ginnaaw. muy kon école bi moo leen formé, Ngéoul moo leen formé, Gadd moo leen formé, Mbamba moo leen formé. danoo ñaan yéen ñii ëllëg président de la république génne fii ci Ngéoul Louto. amiin. yàlla mën na ko, yàlla na ko def. cadre yaa ngi ci dëkk ci tund wi di wër, danoo man cadre yooyu yéen ñii yëpp ngeen génn ci. kon delluwaat leen laxaswaay waat, ndax xam ni gone leen rek la man, muy jàng rek la toll. boo tollee jàng nag jàngal. bul dawal saret, bul dawal mbaam, bul def leneen, jàng rek. bul doxi, bul xoolal ñi ngay àndal. boo bëggee jariñ sa réew, boo bëggee jariñ sa dëkk, boo bëggee jariñ sa waaju. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, président CGE. Alors équipe pédagogique, defe naa difficulté yi école di rencontré man ngeen ci wax. ñu jox monsieur Dioba, madame. ñu jox madame. madame Ba, madame Girane. yéen bu ngeen ragalee kii la télévision ma xaaral wu téléphone. équipe pédagogique. Sauvez le meilleur. Sauvez le meilleur. donc asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bonjour chers élèves. waaw kon tey ñu ngi fii tey ñun ñi di dalal ñi nga xamante ne ñooy J'aime mon village. représentant yi taxaw ci mel ni Anne Diop ak le gendarme Ousmane Kane. ñu nekk fi tam ak président CGE bi ak suñu trésorière. ñoom ñoo ñëwoon tey fii seet si école bu Ngéoul Louto ak représentant équipe pédagogique bi pour seen ndimbal li nga xamante ni moom lañ fi andi. ku ne xam na ne école moom soxla na ko lool sax. yéen ñii sax yéen élèves yi xam ngeen soxlay école bu baax. comme ni ko monsieur Ndiaye waxee, bu composition yi dañuy soxla xaalis bu nga xamante ni moom la ñu matériel bi li ñu war a soxla moom xaalis a koy doxal. bu ne révision dañuy soxla xaalis.
bu ne essai pour dem essai zonal dañuy soxla xaalis douche yaa ngi fi seen porte yi baaxul yooyu yëpp tam maanaam daal dañ ko mën a tënkee école soxla boo nga xamante ni état doo nga mënu koo doxal ñun ñii fi nekk tam mënuñu koo doxal comme nag ñoom am nañ idée bu toll nii ci ñi ñuy dimbali école da ciy bokk ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal aussi yàlla yokk seen taxawaay barkeel tam seen doom yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir école bi ba bu ëllëgee ñoom ñu mën a jël relève bi macha allah ñu ngi koy rafetlu bu baax. Le gouvernement scolaire, oui. Le président du gouvernement scolaire, yow lan ngay wax? Baye Ndiol Gningue. Je vous remercie. Je vous remercie. Pourquoi tu les remercies? Parce qu'il a fait un bon travail. J'aime mon village a fait un bon travail. Oui. Applaudissez ça. Il a fait un bon travail. C'est ça seulement. Parce que nous avons un problème d'argent. Vous avez un problème d'argent. Vous l'avez entendu, hein? Donc l'école a un grand problème d'argent. Et donc, J'aime mon village est venu à son heure. Et je pense que l'argent sera utilisé à bon escient. Donc, je pense que maintenant, J'aime mon village, nous voir ces cadeaux d'aller mettre remise de l'enveloppe. Salam alaikum. Bonjour, chers élèves. Comme nous l'avons dit, M. Ndiaye, le directeur, on vous remercie, ainsi que toute l'équipe pédagogique qui l'a accompagné, avec le grand Cheikh. Je remercie ñëpp, di leen encourager yéen élèves yi aussi, di leen ñaanal ci effort yi ngeen di fournir, surtout M. Ndiaye, ainsi que son équipe. Vraiment, au nom de tous les membres du groupe J'aime mon village, bi nga xamni je suis membre, ñu ngi leen di remercier, di leen encourager. Gis nañ effort yi ngeen di fournir ba tax ngeen di am résultat yi ngeen di am ni. Bon, on vous remercie vraiment. Bon, li nak le groupe J'aime mon village bi nga xamni man membre la ci, ainsi que tous les jeunes du village. Wa dëkk bi ñëpp ci bokk, tout le monde est membre. ñëpp mënu fee teew nag ñun moo tax ñun ñu désigner ñu pour ñu ñëw représenter leen pour indi leen une modeste somme. Xam nañ ni problème yi ngeen di jànkonteel bari na waaw moo tax te ñu indi leen une petite et modeste somme boo xamante di ko contribuer ci li ngeen di def. Di leen remercier aussi, vraiment di leen encourager monsieur Ndiaye ainsi que son équipe. Di leen ñaanal yéen élèves yi aussi, parmi vous ngeen am ay futurs cadres yoo xam ni bon yi pour liggéeyal seen réew. ñu ngi leen koy ñaanal. Bon, maa ngi jégalu nag parce que wax dafa xaw a jafe te bon si vous war ngeen sentir que ni sax c'est un peu difficile pour moi pour may jàkkaarloog yéen di wax. En tout cas daal ñu ngi leen di remercier te di leen xamal ni dañ fi teew pour représenter tous les jeunes du village. Dañ fi am benn association groupement la association jeunes J'aime mon village. De chaque fin du mois on se cotise waaw di ci dimbali. Comme école bi nii ak du fii kese aussi daara ji aussi dañ leen ciy dimbali di ci dimbali jumaa ji ak yenn besoin yi nga xam ne day am ci dëkk bi yi nga xam ne mënuñu kii ñu ciy dimbali ni di ko jéem a venir en nag léegi nag bon de toute façon dañ leen di gërëm di leen sant daal di leen encourager l'équipe monsieur Ndiaye ainsi que son équipe waaw bon dañ leen indiloon nag une modeste somme boo xam ni c'est une enveloppe contenant une somme de 100 000 francs. xeeb nañ ko trop nag mais nag vu les besoins yi nga xam ni moo am ci dëkk beeg yooyu loolu moo tax quoi c'était juste ça. Ok. Merci. J'aime mon village. Comme ni ma ko waxee léegi tur wuy na borom. Xam ngeen ni seeni rakk fi ne seeni dooma fi ne ngeen dikk jàppale leen kon ñun ñi nga xam ne dañoo tegan ci bopp kuréel bi ñun ngeen ko defal ñu nag waaye jàngalekat yi ak waaye directeurs yi ñun ngeen ko defal
ndax ñoo ngi doon jànkonteel ak coono Ousmane boo demee ngandulu groupe J'aime mon village directeur ak corps pédagogique ba ak élèves ya kontaan nanu ñoo ngi leen di sant bu baax lu ngeen mën ren yàlla na bu déwénee ngeen duubul te ko ndax gis nañ seen taxawaay bi ngeen taxawoo dëkk bi bu ngeen ni woon yàcc rek am na loo xam si du fi am kon ñun sunu fierté la ngeen dikk dinu jàppale vraiment daal ñun président ak corps pédagogique ak le directeur ak l'ensemble des élèves de Ngéwul Luto ñoo ngi leen di sant ak gërëm jërë ngeen jëf. Voilà, c'est les mots de remerciement. Oui, muy directeur bi muy CGE bi muy président gouvernement scolaire jaajëf rek lan mën a wax parce que c'est pas la première fois nu def ko mais tey seen enveloppe bi dafa gën a am solo oui c'est pas la première fois nag puisque gis na nu ñëw joxaat nu même suñu élèves yi nga xam si dañuy at mi di jàng ji Mérina à 4 kilomètres il y a de cela 2 ans ñaari at nu assurer seen transport aller et retour jënd moyens de transport mettre ko à leur disposition xale yi plus de 70 élèves yu nga xam si fii doon jógee bu nu xëyee nu dugal leen ci nu jàngi bu nu wàccee fiar nu dugaat ci ñëw donc vraiment mention spéciale à J'aime mon village nun daal kontaan nañu fa kontaan mën a yem noo ngi leen di ñaanal parce que seen njariñ mooy sunu njariñ comme ni ko grand cheikh waxee tamit ngeen def leen ay royuwaay waaw sama dëkk laa bëgg di fa liggéey moom dara mënu koo weesu comme le disait Senghor en nous créant l'étoile qui est dans le drapeau national. Il a mis une étoile qui a la forme d'une personne. L'étoile, c'est comme ça, hein? 2 mains qui se sont levées en haut, les pieds se sont enracinés. Fexe ba yow li nga doon nga fonk ko dara mënu la ci jëlee mais nga yëkkati say loxo jàng ba kaneen ku mu doon ci àdduna bu ñëwee nga mën a wax ak moom mën a def ak moom loolu lay tekki l'ouverture enracinement lii sa aada lii say jikko yu baax luy baax ci Sénégal nga fexe ba kenn du la ci jëlee maintenir say kii mais teewul nga jàng ba mën a ubbeeku bu naar bi ñëwee nga mën a def ak moom bu chinois bi ñëwee nga mën a def ak moom bu américain bi ñëwee nga mën a def ak moom bu espagnol bi ñëwee nga mën a def ak moom c'est l'ouverture là donc kon encore une fois de plus J'aime mon village mi ngi ci yoon boobu donc ñu war a nekk ñu nga xam si sunu royuwaay la donc Mamadou Anne monsieur le gendarme Ousmane Kane boo leen demee ni waa J'aime mon village sunu mbégte foo leen ko natt rek weesu na ko noo ngi leen di ñaanal di ñaax suñu élèves yi nu teg leen bët def leen royuwaay yaakaar naa wax yombul waaye daal loolu moo nekk suñu xol waaw jërë ngeen jëf